Djibril Ba délégué marché mbaar yi. directeur noo ngi lay sant bu baax te ci taxawaay bi tey ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy kartanal lii nga liggéey bii nga sumb muy setal dëkkub sëñ Touba bii li nga ci yéen ak li nga ci bëgg lépp yàlla na ko suñu borom def ndaxte dégg naa ci mag moo xay sëñ Mourou Sawala Mouritu ba mu nee na setal dëkkub sëñ Touba bii nee na benn lu tolloo tàggum ràmmatu nga seetal ko fi am nga ay njënd si àjjana moom Cheikh Modou Moustapha ci boppam moom wax na ma ni ma bi ñu dëkkee santaane mbalem Touba li mu doon bale ci ay yéreem la ko doon ëmb di ko yóbbu di ko tuuri kon seetal Touba duy caaxaan kon suñu borom dimbali nga ñëw fi nekk ci ñu affecté la fi nga taxaw ci kon war na noo gën a doon santal yàlla bu baax noo ngi leen di sant li ma bëgg a yéen ak li ma wax lépp daal yàlla xam na ko yoon xam na ko sëñ bi noo ngi leen di sant bu baax li ngeen defal ci marché ba gis nañ ko yëg nañ ko góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp amel nañ leen ak cant noo ngi leen di sant njaboot gi nga xam ne ñoom la ma suñu borom booleel ma ànd ak ñoom liggéey marché bee tam sëñ Maam Mor Dieng mii mi ngi sama ginnaaw ak ñu wax sëñ Xaadim ak ñoom ñu bari mënumaa lim bu ko lim daal juum dañoo wax sax doo da nga dul matal waaye taxawu nañ ma jàppal nañ ma bu baax a baax ndaxte itam ay ak njaboot lañu waaye njaboot gu neex a boot lañu waaw sant naa leen bu baax gërëm naa leen góor ak jigéen mag ak ndaw kon koo xam ne que dangaa jóg ngir set te suñu borom mu jëkk a wax ak set kon mel ne liggéey bi ngeen liggéey suñu borom nangu na ko ndax suñu borom mu jëkk a setat ak set te suñu borom lu santaane ku ko def rek maanaam wàccoo nga la suñu borom santaane ku ko bàyyi itam def nga bàkkaar ndax ndigalu yàlla ku ko def def nga aw yiw waaye ku ko bàyyi nga bàkkaar kon lii ngeen def moom aw yiw la woo xam ne jàpp naa ne suñu borom nangu na ko ndax suñu borom moo ko jëkk santaane ngeen def ko kon ñu ngi sant bu baax di rafet liggéey baax man nag maa Adama Sow délégué quartier Madiyana 3 yëpp ñu def li nga xamante si ni moom la président woote ci ñu koy def ci quartier yi parce que nit ki tamit balaa ngay def dara da ngay tàmbali sa quartier man faa def dara sa dëkk soo ko maanaam wax dara sa réew parce que bu li ñuy def ñun fii Madiyana bu ko ñëpp defee dana noppal njiitu réew mi ak ñi mu àndal may sant bu baax waa Pastef Touba bii taxawaay bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko fii tey xëy na dem nañ fu ne waaye ñëw gi ñu ñëw fii ci Madiyana tamit ñun gis nañ suñ bopp te sant nañ ci bu baax di wax ne ñi ngi tàllal loxo am nañ programme ren pour am camion mbalit ngir lan ngir bëgg a wàññil état bi liggéey bi parce que tamit kenn ku ne waroo fas sa loxo rek di xaar état mais bu ku ne defee li mu war a def parce que niñ def ba def ci 65 millions ci Madiyana buñ góorgóorloo ñëpp jàpp mën nañ ko am kon DC ñu ngi lay sant ci ñëw gi ci ndax doomu Touba nga nii nga def nii day wane itam dëkk bi ñor na la. particulièrement ak waa Pastef Touba waa particulièrement JPS ñu ngi ci am taxawaay bu am solo kon ñoom ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Magui Pastef bu ma ko waxee sama xel na nekk ci Père Moussa mi nga xam ne moom moo jiite Magui Pastef au niveau départemental te liggéey bi ci kanam ci tàmbale ba ci kii bi lépp lu ci réussir loxo moo ci nekk ci kanam moo nekk ci biti ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ki nga xam ne sax tey daanaka moom lañu désigné homme du jour mi ngi bokk ci Magui Pastef muy Pa Baxaw Faye ndax bi mu xëyee ba léegi mi ngi jàpp bu wet mi ngi def mboolem loo xam ne ndaw ko war a def moo koy def moo ki ñuy wax Baara Ndiaye seen taxawaay rafet na lool tey ndax ñun dañoo initier léegi chaque journée dañuy désigné ñaar nit ñoo xam ne ñoom ñoo gën a ràññeeku ci journée bi pour motiver ñeneen ñi nga xam ne ñooy kii tey jii ñaar ñi ñu tànn kenn ki moo ngi tudd Pa Baxaw Faye bokk ci Magui Pastef kenn ki tudd Baara Ndiaye aussi édition bi passé moo ko jëloon mais tey jii tamit moo ko jëlaat taxawaayam ñun ñëpp mën nañ ko ràññee. bis bi mu nekk 9e édition mu nekk quartier bi ñu ñëwoon muy Madiyana ñu génnee fi mbalit mu takkoo rawati ci biir marché bi kon daal mënuñoo def lu may remercier ko ak di remercier waa Pastef Touba yëpp waa Magui Pastef waa bureau Pastef Touba yëpp ak waa CIPES ak Mansour Faye mi nga xamante ni si ci ñi jiite woon lii ci la bokk seen taxawaay rafet na lool kon daal directeur nii dong la li am solo daal muy sa baas kenn ku ci ne da ngay fexe ba gën faa ràññeeku wane nga ne nag yow Touba lu la ñor la donte Sénégal gépp nga war a liggéeyal fépp waaye nag Touba dafa am particularité boo xamante ni si dañ la cey jiital ñu ay di la ci xaar jamono bu nekk te yaakaar naa fépp foo mënti nekk bu Touba amee ay jafe-jafe rek yow doo nelaw kon daal ñu ngi lay remercier sa taxawaay ak sa participation ci lii ndax lii rek wane na ko di gën a sant waa direction cadre de vie bi nga àndal ñëpp ak waa Pastef Touba yëpp. di am mbégte ak fierté ñëwaat fii ndax ñëw nañ fi ay yoon yu bëree bëri ngir amal lu ni mel damay fàttali ni rek dañoo nekk ci initiative boo xamante ni président de la république moom moo ko lancé muy setal suñu réew ñu koy amal samedi bu njëkk ci weer bi te ci loolu nag ñun en tant que direction générale cadre de vie ak hygiène publique nga xam ne lépp luy cet ak nekk nu doomu aadama ci mbedd mi ñun lañ ko dénk ñu lancé benn projet boo xamante ni ñu ngi koy tuddee setal suñu gox maanaam président de la république
il a parlé de setal suñu réew waaye ñun ñu bëgg a dem ba ci gox yi goxaan yi moo tax ñu tuddee ko setal suñu gox waaye tamit boolee ci li fi nga xam ni mooy accueillir ay nit fu mel ni marché yi fu mel ni hôpital yi fu mel ni jumaa yi fu mel ni école yi donc tey jii nag muy ñaareelu marché boo xamante ni accompagner nañ ko ngir nettoyer ko waaye tamit continuer di leen accompagner ci ay matériel ci ay dispositifs ngir liñ fi bàyyi mu bañ a nax saay donc di sant bu baax ñi nga xam ni ñoo ko initié ñu ànd seeg ñoom muy waa association ànd defar ànd taxawu Madiyana waa délégué de marché bi délégué de quartier bi ak waa JPS Touba ñi nga xam ne ñoom ñoo am initiative bu ni mel ñu ñëw accompagner leen si damay wax ni rek Touba am nañ fi ay projet yu bare projet bu mel ni aménagement espace vert te maa ngi bëgg a wax ni am nañ projet bu ñuy dëgmal boo xamante ni mi ngi nekk si jumaa ji ba ko roog ngay àgg Mbàkke bëgg nañ ko aménager bu baax a baax te projet boobu ñu ngi koy ànd ak Touba ca kanam yi nga xamoon ni defoon na fa dara ba pare donc ak yeneen yoo xamante ni bëgg nañ ko fi di wax ni aussi li président de la république def wala mu digle ko ñun ñu koy def muy setal suñu réew daanaka objectif bi du ñëw rek di setal waaye dafa bëgg ni lépp loo xamante ni ñun réew mi jublu nañ ci rek ñun ñëpp ñu àndanoo ci daananoo ko donc moo tax mu initier lu ni mel ba tax na am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax tey biñ ñëwee fii gis nañ population bi ñu nekk ci marché bi génn nañ gis nañ ni tamit ñi moom nekk ci biir marché bi ci délégué de marché bi génn nañ waaye mu am lu am solo lu fi am muy association ànd taxawu Madiyana ñu wax fi lu am solo ndaxte mooy wane ni ñoom it mosuñ ñoo xaar sax déjà li ñi ñëw di ko jéem a di ko def ñoom ñu ngi ci woon ba pare wax fi lu am solo loo xamante ni dina tax ñun ñu mën leen a accompagner bu baax muy nan la ñuy def mbir gën a naatal dëkk bi ñu nekk ndax gàncax lu am solo la ci nekkin moo tax ñoom it bu ñu waxee loolu wax ni dañoo bëgg a defar fii pépinière tamit loolu damay kontaan loolu di leen xamal ni dinañ leen ci jàppale. beneen bi ñuy waxaat tamit te soxna si posé woon ko léegi nii mooy li ñuy wax loolu lu am solo la moom li may wax ci ànd taxawu Madiyana moom laay wax ci Touba gépp ndax ñi xam Touba ñun yàlla def nañ fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee waaye ñun ñi xam Touba xam nañ ni alxames bu jot suñ soxna yi dañuy génn ci quartier yi di bale bu baax a baax suñ quartier yi te loolu tamit nag am nañ ci liggéey bu am solo boo xamante ni ñu ngi koy def ndaxte ci programme bu mag boobu ma wax moom la ñuy amal Touba dafa bokk ci ville pilote yi nga xam moom lañ jël te ci quartier yooyu ñu ngi ci tàmbali nañ ko di fa wut ay comité maanaam ñoom def nañ mbootaay ba pare waaye dañuy ñëw jëm leen xaw a organiser ngir ànd ak ñoom di leen accompagner ci ay matériel ak leneen ngir ñu gën a li nga xam ne moom lañ nekk ñu gën cee taxaw waaye gën leen a ñaax tamit ni bale baax na waaye bañ a taqalit moo gën waaw. waaw beneen question bi mooy doomu Touba nga bu lépp weesoo ginnaaw bu weesoo mission bi nga am au niveau national ban sentiment ngay am boo ñëwee fii nii ànd ak waa Touba pour jëriñ Touba. waaw xam nga mbirum suñ Touba daa yaatu. képp koo xamante ni da nga ciy am tuuti rek da ngay daanaka ak cant la gu rëy lay doon ci yow te tuuti nañ ci loolu nag wax dëgg fa yàlla waaye dinañ jéem a fexe ba li nga xam ni moom lañ ci mën te ñu jàpp ni mën naa impacter tuuti ak lu mu tuuti ci dëkk bi soobee yàlla nañ ci jàpp bu baax a baax incha allahu rabbi te lii dañ koo tàmbali fii rek defoon nañ ko yu bare ci ginnaaw waaye bu soobee yàlla dinañ continuer bu baax a baax di ko def di leen sant bu baax di leen gërëm di sant ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloo ci kii bi jërëjëf. benn question oui allez. bokk na ci seen mission lu jëm ci wàllu encombrement ñëw nga ci marché bi gis nga ko léegi te mën a posé ban taxawaay ngeen ko amee. waaw ci wàllum encombrement aussi bokk na ci ñu prérogative waaye am nañ ci projet bu ñuy tuddee xàll yoon waaye damay wax ni loolu luñ ciy doxee dafa am ñaari aspect yu am solo yoo xamante ni moom la ñuy jiital bis bu set muy waxtaan ak gunge. waxtaan maanaam concertation gunge muy accompagnement ndax ñi nga xam ñoo nekk ci mbedd mi nekk ñu fa ngir seen sago
waaye xam nañ it fi ñu nekk waruñu faa nekk donc fépp foo xamante ni war nañ ko faa def opération rek nañ jiital ñaar yooyu ba pare ñu soog faa def opération mu am beneen boo xamante ni dafa am solo muy suivi ndax fii it li ñuy daan tàmm di gis mooy opération désencombrement bu ñu def rek buñ xëyaatee la fa nekkoon lépp ñëwaat waaye dañuy fexe ba planifier loo xamante ni buñ defee opération bi lañ fay def dina tax ba dara ba ñeneen duñ fa mën a ñëwaat donc loolu tamit muy am projet bu am solo boo xamante ni ci la jëm.